للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بقي جلدي بقي طالبي ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare ñoo ngi leen di ñaanal yërmande suñu borom ak njëggalam di sof sunuy kàddu rek fi sang si bàyyee muy sëriñ Jili Moustapha mi yëkk jël kàddu ak sëriñ Abdul Karim waxtaan wi mu doon def ci ñaari jëmm yu tedd yi nga xamante ni kenn ku nekk ci ñoom ëpp na ab jataay ñu boole leen ci benn jataay te jublu ci jataay bi wan nit ñi référence wan leen itam ay royukaay wan leen itam ñoo xamante ni ñoo nga tegoon seen tànk fat leen suñ borom joxoñoon wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu ca digg yoon wala njaar wan leen itam ay jëmm yoo xamante ni Sëriñ Tuubaa bëggoon ñooñam mel ni noonu lañ mel. mu mel ni li ñu wax ci ñoom lépp dañ leen a waajal aw jiwu dañ koy tànn loola moo ci feeñ tànn gi ci aw askan tànn itam ci ab yar tànn itam ci ab jaxaso ñu bokk ci askan woo xamante ne ni askanu ngor la ak diine bokk ci askan wu sell woo xamante ne ni doo waxtaane cosaani démb te tuddoo leen ci muy Jamooy Gay kenn ca mag ña di sëñ Modou Gueye Jamooy bokk ci mag ñi nga xamante ne ni ñu teel a topp sëriñ bi lañ bokk itam ci borom taxawaay yu mag yi nga xamante ne ni ràññiku nañ ci keppaaruk Sëriñ Tuubaa bokk itam ci fere yi sëriñ bi doon wax ni bu sama njaboot képp meloon ni fere waa Jamooy duma sonn te mooy taalibe yi ko topp yëpp ndax dañ doon askanu alxuraan di askanu ngor ak diine. sëñ Modou Gueye Jamooy moom mi moo waajuru soxna Xari Gay mi waajuru sëñ Mouhamadul Hafiz. histoire ngi nettali ni soxna Xari Gay moom bi mu ganee àdduna sëñ Modou Gueye Jamooy da koo wax sëñ Siréloo xaritama woon dëkkandoo ma woon ñoo bokkoon dëkk foofu ca njàmb ba tudd ma jotee gisut sëñ Siré mu wax ni ba tudd ma jàllee mu wax sëñ Siré ni ko sama tudd mi de ni ma ko fonke wax la ko te ñëwoo ci sëñ Siré xamal ni ko day xanaa tënki jamono rek mu ni ko yow day boo ñëwoon day mel ni kenn manqué wut waaye bi nga dikkut dafa mel ni daanaka kenn ñëwut ndax seenu wëllërante ak seenu jaxaso nee na sëñ Siré wax ko ni ko day ñëw naa àndaale naa bagaan goo xamante ni nii kaneen ku dul man indiwu ko ca xew nee ni ko gan gii nga xamante ni nii moo fi ñëw dana fi nekk ba wàllu yu jël ko am ci wàllu
mu mel ni gis-gis bu sori la boo xamante ni suñ boroom moo leen ko won ba soxna soosee matee dem kër muy jamono yi Cheikh Mouhamadou Lamine di nekk Sànnusi ñu jox ko soxna Cheikh Mouhamadou Hafiz gane fa àdduna ci 1910 di ki mag ci sëti Seexul Xadim yi nga xamante ni ay góor lañ loolu ab junj la ci ni njaboot boo ko bëggee yar danga koy yar ba mu ganeegut àdduna waaye soo xasee xaar ba mu gane àdduna finition moo ca des loolu bëgg nañ ñu jànge ko ci waxtaan wi du caagee ni ñi ñuy waxtaane dañoo réer ñu di leen xamle du daa am lu manqué ci ñoom ñu bëgg koo mottali daa am lu nekk ci ñoom lu jamono soxla ñu di ko fàttali nit ñi ngir ñu bàyyi ko xel bala ñoo départ te mooy génération bi ñëw ci kanam foyer yi ñuy tabax ñu tabax ko ci principe bi nga xamante ni moom la mag ñi taxawale woon seen foyer ba tax njaboot gi ñu am ko ndax mag ñi liñ am jafe na mooy juri doom ñëpp baax loolu lu jafe-jafe la te li leen ko may mooy préparation boo xamante ni dafa jiitu muy fañ doon jële ak nañ doon jële ndax nañ daam ku doon wax sëñ Baara di ko laaj ni ko liggéeyub ndey ak ñaanu wàll yi lu ci gën mais sëñ Baara ni ko ku ndeyam liggéey du taseeg wàll yi ba mu di ko ñaanal kon liggéeyub ndey lu am solo la ci wàccaayu doom ndax doom mënu koo tànnal boppam kon waajur mooy xool ban ëtt la bëgg doomam bàyyi ko fa moo xam wu góor wala moo xam wu jigéen wala moo tax wolof yi di wax ni ku la càmmiñam neexut bul jëlub jigéenam ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la rek ngay jur te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni iyaakum wal aroqa fa innal aroqa dassas loolu mag ñi dañ ko doon bàyyi xel bu baax a baax moo tax njaboot gi mel nii nga xamante ni noonu la leen suñu borom melal ñu jaarale leen itam fañ daan jaarale doomi soxna mooy ginnaaw boo xamante ni tànnal nañ leen ay waajur ñu ñëw jamono ñu jaarale leen fa ñuy jaarale doomi soxna te mooy jàng alxuraan jàng diine jàng itam ak jaxasoo ak nit ñi ndax liñ leen di doye mooy mission bi fi indi woon yonent yi ñoom loolu mooy seen mission te mooy defar nit moo tax ñu war leen a waajal wàccaay wa itam ñu topp nag joxoñ bi Sëñ Tuubaa daan joxoñ muy na ngeen doon seeni baay te bañ a donn seeni baay doon ak donn nag bokkut sëñ bi doon leen ca misaal ni leen doon ak donn ni leen daa am xaafisul quraan bu nekk ci ab dëkk mokkal alxuraan lool bëgg ko ci xolam bi mu demee ba màggat mu defar ak tëgët mu tiim lal bi muy tëdd saa yu bëggee jàng day yóotu rek kaamil bi wàccee jukki li muy jukki jàng bu pare ajaat ko foofu mais ñu dem ba ab diir góor googu génn àdduna ñi ko mujj a xam dañ ñu amut doom waaye ñi ko jëkk a xam xamoon na ñu amoon na benn doom bu góor waaye doom ja ñàkk gi ñàkk doon baayam moo tax mbërum làmb la mais ñu ni nañ ko wëri ndax ginnaaw baayam génn àdduna mu ñëw ci kër gi sëñ bi nee na ñu fekk ko ci dëkk yi wër dëkk ba ñu fekk ko ci menn mbappat
mu summi ko bay bëgg a bëre nee na ñu woo ko déey ko ni ko sa waajur daa génn àdduna dañoo bëgg nga ñëw ca kër ga. sëñ bi nee na mu solaat mbubbam ànd ak ñoom mais bi ñëwee ñu dij ko ca lal ba baayam daan toog sëñ bi nee na donn na baayam ndax toog na fa baayam daan toog bu solee mbubbam mu jot ko bu solee dàllam mu jot ko waaye sëñ bi wax ni da doon fudd nag loxo ba dal ci tegit ga kaamil ba tasaaroo mag ñi jox ko ni ko dajalewaat ko ndax sa waajur moo ci daan jàng. sëñ bi nee na xamut wan këyit wu ca ànd ak morom ja mu ni kooko donn na baayam waaye doonut baayam moo tax mu daan joxoñ njaboot gi na ngeen doon seeni baay te bañ a doon seeni baay ngir ñu doon ko nag ca njëlbeen ga lañ koy taxawee muy ay taxawaay yu mat sëkk ci jàng ak yar. looloo tax Cheikh Mouhamadul Hafiz ñooñ jamonoom seere ak xam-xamam ci jaxasoo gi ñu jaxasoo ak moom ak natt giñ ko doon natt ci li ñuy jokkalante ak moom ci xam-xam te mag fu mu nekkul ay waxam ak fu nekkal muy lii mu bind rek ci la ñuy sukkandiku te buñ ne diw am na boroom xam-xam na ko boroom xam-xam yi wax te lii mu bind soo dégloo xaside yi ci sëñ Karim jota liir ñu di ko dégg da nga ci gis baati luxa arab yu leer te xóot yu muy jëfandikoo yoo xamante ne ni jàngantu du ko maye. loolu itam dana nu wan mag ñi sonn giñ doon sonn ci seeni doom am xam-xam loolu itam di dénkaaneb Sëñ Tuubaa bu ñu war a sàmm ba nëgëni ndax bi muy dem ci géej gi njabootam gi mu bàyyee woon maam Thierno daf leen ko wax ni ko bu ñu fortaatu xam-xam bu ñu fortaatu ay tool bu ñu fortaatu soxna yooyu la ko dénkoon njaboot gi maam Thierno ni ko danga ma koy firil sëñ bi ni ko fortaatu xam-xam mooy jàng ci ko amut xam-xam boo baree téere yoo jàngit la nga jàng leerul mu ni ko fortaatu ay tool mu ni ko bay ci suuf su sàppi boo doon jàmbarit doo bari ay jàgg mu ni ko fortaatu soxna mu ni ko loo doon jàmbaar am saarit ngay jur ndax danga tànnut waajur yi jigéen ñi te loolu mooy lii xew ci jamono nga xamante ne nii daanaka luñ jot jël moo tax penc mi gis nañ ni mu jaxasoo yooyu yëpp mag ñi dañ leen ko doon bàyyiloo xel te loolu dafay feeñ ci barab yiñ leen jaarale nga xam ne soo doon càmbar seenu dund da nga gis ni barab yiñ leen jaarale ngir jàng xam-xam barab yu leer la yoo xamante ni xam-xam bu leer nañ ña fa nekk kilifa yañ leen joxoon ñu leen di jàngal la war ci ab sëriñ lépp daje na ci ñoom ndax Sëñ Tuubaa itam dañoo teel a wan sëriñ yi am xeetu sëriñ yi am muy sëriñub jàngale ak sëriñub tarbiya ak sëriñub tarqiya waxoon ni kuy jàngale na aw làmmiñam leer fi muy sukkandiku ci xam-xam itam muy alxuraan ak xadis na ko maîtriser ba li muy wax doon wax ju leer nañ ju am cëslaay joo xam dara du ko mën a dajji mooy na doon ay texte loolu boo gisee barab yi Cheikh Mouhamadul Hafiz jaar da nga ca daal di xam ni nun suñ jamono am nañu responsabilité fi ñuy dugal suñuy doom nu xam lu ñuy jàngale ca barab yooyu ak lan moo fa nekk ndax penc mi jaxasoo na ci dinganante ak weddente kon dafa mel ni am na joxoñ boo xamante ni nii moom war nañ koo xoolaat te loolu feeñ na ci wax ci war ci itam ci sëriñu jàngalekat muy làmmiñ wu leer boo xam ne li muy wax danañ xam jubluwaay ba du wax ba pare ñu naan nangam la bëggoon a wax sëñ bi joxe ci misaal ni la mu koo xam da doon jàngale waaye dafa dotom bi muy jàngal xale bi mu ni ko waxal yiif
waxal alif la ko bëgg a wax waaye daa dootam mu ni ko waxal yiif xale bi ni yiif mu ni ko déedéet waxuma saa gog de gog nit ñi laa wax kon làmmiñam leerut moom wërta jàngale loolu misaal la rek ci lu muy joxe ci xam-xam bu leer boo mën a joxe ndax da ngay former ab génération boo xamante ni dañuy dem li ñuy yóbbu war naa leer ndax daa am ñu koy joxe mu ni sëriñub tërbiya na doon koo xamante dafa xam xeeti bakkan yi nga xamante ni moom la suñu borom binde doomu aadama xam itam yàqu-yàqu jamono yi bu ko defee dana ci mën a musal ki nga xamante ni moom lay yar dana ko teg loo xamante bakkanam dana ko attan dana xam itam kii ban saaru bakkan la yor ci ñu yor lii doomu aadama di taqool dana xam itam xeeti yàqu-yàqu yi yan la foofu lañ leen jaarale moo tax ñu doon insaan kaamil moo doon nit ñoo xamante ne ni boo leen fekkee ci biir nit ña da nga xam ni ay nit ñu nitee ngi nii te damay wax ni doomu aadama yi ñoo bari waaye nit ñi ñu néew lañ doomu aadama yi nag bari nañ moom loolu torop waaye nit ñi moom nit ñu néew lañ ndax nit day fekk la ko jar mu jënde ko te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni alkayisu man daana nafsa wa amila ma ba'dal mawt ñii foofu lañ tegoon seen tànk adduna mosu leen a tax a xëy benn minute buñ ko mos a geestu amut seen lépp ci yàlla la yoon moo tax ñu mel nii ñu mel muy foofu yi ñu leen tànne ak foofu fi ñu leen jaarale noonu sëñ Mouhamadul Hafiz mel noonu ku Cheikh Mouhamadul Lamine taxawoo ba bii Cheikh Mouhamadul Lamine wanee gannaaw mu mën a téye gannaawam ndax bi Cheikh Mouhamadul Lamine di dem ay atam bariwul kon mat la mu doon moo tax gannaaw Cheikh Mouhamadul Lamine dara déngiwut ndax Cheikh Mouhamadul Lamine bi muy dem mag ñëpp a ngi fi su fekkonte ne amoon na wenn melokaanu manqué te wu feeñ ci jëmmam mag ñi amoon nañ fulla ju toll ni duñ ca masla ndax sëñ Bayti Ndonga Joor daa waxoon sëñ Muusaa wax bu am solo bi sëñ Tuubaa demee dañu ko soo jubee nu topp la boo jubul nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nun sëñ Bàmba dong lañu yaakaar te loolu mooy lii feeñ ci sëñ Mouhamadul Hafiz ginnaaw Cheikh Mouhamadul Lamine nga xam ne wàccaay wi nga xamante ne ni moom lañ ko waajal moo tax mu mën a téye ndono li gannaawam te wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf te résultat bi mooy ñi nga xamante ne ni moo leen mag ci kër sëñ Mouhamadul Hafiz dégg ci kër Cheikh Mouhamadul Lamine ñi mu mag te preuve bi ci gën a leer mooy sëñ Sidi Muxtaar mi nga xamante ni toog na fi ba doon sëñ Tuubaa bi mu doonee sëñ Tuubaa boo wëlbatikee xilaafa ga delluwaat ca cosaan la doo ci gis loo koy xebete li ni lii la fi def te ñii biñ fi dikkee defuñu lii lu dul ni soppi teg jamono ci doxin wi loolu rek moo ci feeñ te loolu jamono koy indi waaye bu dee ndonal yoon wa muy jàng ak jàngale ak yar ak jaamu yàlla ak liggéey nit mënu ko ci ba mu feeñee jamono ba bii mu fi wutoo Sëñ Tuubaa ci loolu la nekk te loolu mooy sunu ndono loolu yi nag moo feeñ ba ci sëñ Xaadim mi nga xamante ni mooy taawub sëñ Mouhamadul Hafiz ci ay taxawaay yu mat ak ay jëf yu rëy ak yéene ju yaatu juy tegtale ni la mag ñi yoroon di ko jox ko jolaatoo bi mu agsee ci moom réerut li wala fi wax mujj poussé bu mu réer dalu ko ndax barab bi ñu taxaw rek bu fekkonte ni moom képp moo fi des ci ay jeexitalam danañ mat seere
ci ni fa mag ña tegoon tànkam foofu la teg tànkam ndax jumtukaay yi mu fi bàyyi mooy jumtukaay yi mag ñu yoroon ba agsi fii ñu agsi jumtukaay yi rek la ma te amaama yan faw naas fa yam ko su fil ard mag ñi jumtukaay yi ñoroon doon ko liggéey yóbbaale wuñ ko lañ am ca liggéey ba lañ yóbbu waaye jumtukaay yaa ngi fi kon mu mel ni ku yor jumtukaay ya te def yitte ca doxin wa sun borom jaar ak yow fa mu daan jaar ak ñoom inna kazalika najsil muhsinina nga xam ni waxtaan wi lépp li mu doon symboliser rek mooy ay jaami yàlla lañ yu nangu ak njaam loolu feeñ na ci seen dund ñëpp xam nañ ko bu suñ borom ne wa anna sa suñ borom ne inna ibadi ñoom dugg nañ ci biir groupe ba ay jullit lañ itam yu rafetal seenu njullit ndax lislaam mosu leen a joxoñ benn yoon du ci seenu doxin du ci seenu waxin taalibey Sëñ Tuubaa la itam yu ko gëm te doyloo ko loolu dafa feeñ bu baax a baax ci seen dund nit ñu yéene ñëpp jàmm lañ loolu itam ñëpp mën nañ koo seere su fekkente ni dañ ni ñeekat dañoo teel a dem ndaw ñi duñ leen xam sëñ Xaadim mi fi mujj moom mat na ci seere ci ni ñi ma fa wóotu nii lañ mel ndax seen mbubb la soloon ci ak taalibe goo xamante ni dañ koy roy ci moom nga xam ni boo daan ñëw fii ci këram danga koy laajte te danga koy fekk ci biir groupe bi di laaj ana sëñ Xaadim moo doon nit ku woyefal boppam ba pare muur boppam naa la toogal léegi sëñ bi génn waaw nga xam ne mën nga faa toog ab diir te doo xam ni moom mii ngay seet te loolu melokaan la te nit lu mu gën a wàcce boppam suñ borom di nga gën a yëkkati waaye loo gën a yëkkati sa bopp nag suñ borom di la gën a rëppeel gën a wàcc gis nga boo taxawoon ca kaw sooroon lu jumaajee ba defeen yaa tiim ñëpp ba yërndu nit ñi naan nit ñi comme picc ndax xeeb goo leen xeeb ñoom it buñ téenee ci kaw yaakum piccay tolloo ci ñoom mooy loo gën a yëkkati sa bopp rek nit ñi gën laa xeeb waaye loo gën a wàcce sa bopp nit ñi gën laa yenu suñ xaar bi noonu la doon dund doon borom xol bu yaatu nag ku yéene ñëpp jàmm ndax alxamis jëm taxawaloon fii ay dog yu baree bari la daan jàng ci alxuraan ak xasida di ko yéene njabootuk Sëñ Tuubaa gi bu doon njabootuk Sëñ Tuubaa gi képp nga ni kii kat day farfarloo ndax moom ñii dong la waaye mboolem turux suufe yi ñu bokkal réew mi da leen ci daan fasaale di ko jàng di leen ko yéene ba pare di leen ko àggale ndax booy def lu baax itam da nga koy yëgal ki nga koy defal ba mu xam fi nga toll ci moom ndax da caa baax ndax day tax mu xam sa wàccuwaay loolu daana ko def fii daan jël alal mi tam di leen fekki di leen ko jox nga xamante ni amut lu muy denc tey nag suñu borom dimbali woon la ci lu bari lu daan ñëw ci loxoom waaye du ab tëyekat loolu itam joxuñu Sëñ Tuubaa la moo leen waxoon ni leen ni liñ leen di jox sama alal la maa leen ko may lew na leen doom yitt ju mu fa fekk na ngeen ko ca def waaye lu ca des na ngeen ko jox jaami yàlla yi loolu suñu xam daan ko dund doon nit ku yaatu itam ku ñeme njaboot ndax bi mu fi ne moom koo bëgg a gis ci guy mbind ñëwal fii koo bëgg a gis rek ñëwal fii boo fi toogee ñu bari danañ la fi fekk te ñu ci bari moo leen féete woonu mag te daf daan composé ak ñoom ngir miinal leen boppam ak ñemeloo leen boppam waaye jikko yi sang yi mag ñi defoon ci moom la doon sotti ci ñoom ndax Sëñ Fallu daan wax ni ñaar doo nga nu fi bàyyi xaj ak xajoo xaj seeni bon ak xajoo seeni bang bang te ku dajale mbooloo rek dañuy xam ne yooyu ñeme nga ko ndax faw nit ñi dana am yuñ fi indaale léeg-léeg yoo xam ne faw da ngay jéem a moo daarante ak ñoom ngir dindi ko waaye du leen ko wax ci melokaanam
ak ses yi muy jëflanteeg yow ci ngay dem ba am kersa ba xam ni melokaan comportement bii nga yor du sa wàccuwaay te loolu ci jëmmam lay feeñ. loolu ñi daan fréquenté milieu bépp xam nañ ko ci moom. mbokk muy ndab loo xamante ni ñëpp ci la ñuy sukk ci loxo dugal ci loxoom. loolu itam dafay tekki rek ak nawlonte gu mu nawloo ñi mu seqal jataay bi te loolu dañ cay jànge loo xamante ni su delluwaatee ci kër yi ñu jóge woon ñoom dañuy xam yan comportement lañu war a yor ak njaboot gañ yor ndax leçon yi ñuy jàng fii. takk der nga xamee lu raar la moom ci sant wi moo ko daan def waaye jubluwu ci woon dara lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa waaw ndax da jàpp ni sëñ bi moo ameel nañ ko bor boo xam ne mënuñu koo fay lu dul nag loo am dugal ci rek te lool noonu la doon doxee. fonk itam jaamu yàlla ndax dee su ko jam mukk ci al ibada ndax taxawaay yu mat sëkk yoo xam ne noonu ci taxaw na fii ci buntu jàkka ji noddal boppam nodd ca kaw waaw fii ñi daan fréquenté jataay bi xam nañ ko. yooyu yëpp jubluwu ci dara rek lu dul wan njaboot gi sosi ci moom nan lañ war a dundee nan la nit war a mel ndax loolu mooy seen mission. Sëñ Tuubaa mi nekk gànnaar mag ñi dañ ca am ñu ko gis ni ko léegi dañoo bëggoon jàkka ji nga wut koo ci jiital ndax coono yi bari na wax ko ay jàkka yu bari yoo xamante ay kilifa ko moom wax ko ña leen ca wóotu waaye sëñ bi dañ leen li yàlla gën a bëgg ci kaw suuf bu ma wutee ku ma ca nekkal man ci lu may ne. Sëñ Xaadim loolu la doon jàngale fii ay nodd di jiite jàkka ji di am wërsëgam di ko jox nit ñi di ko bokk ak ñoom ba pare gën caa néew la boole kook di nëbb boppam ci jataay bi ah di leen jox soxla soo fi indi dana la ko fajal su ko amut dana ànd ak yow ba keroog soxla sa di faju waaye du toog di la seetaan bu liggéey Sëñ Tuubaa jógee mu jàpp ni moom rek moo ko war a liggéey su xel kom daan jot fii boo ko fekkee fii muy waaj da ngay defee ni ñoom seex ñaan ñooy waaj waaye sëñ bi génnagul lu ñuy def lépp moo leen ciy jiitu ëpp leen ci cawarte déetu nangu sax nga wax ko la leen lu dul dem ca tool ya waaye yooyu yëpp nag éducation de base la boo xamante ni ma ngi ko jële ca cosaan la te loolu mooy ndonal Sëñ Tuubaa lim fi bàyyi nu war koo continuer ndono li damay wax ni du ay tabax du ay wiit du ay compte banque ndono li jàng la ak jàngale yar jaamu yàlla liggéey lii dong mooy ndonal Sëñ Tuubaa leneen lu dul loolu du ndono li jàng ak jàngale ndax nit moom képp ku ko bëgg a defar da nga ko jàngal te kiy jàng bàyyeegul jàng kiy jàngale bàyyeegul jàng ndax dañu ko bàyyi jàng bàyyi jàngale ak yar ndax nit buñ ko jàngalee ba pare yaruñu ko daanaka saytaane nga taxawal rek ndax Sëñ Tuubaa bañ koy laaj ni ko ndaw luñ yarul mu ne bu màggee di mag mu xamadi loo ko bàyyil mu yàqu moo tax jàng ak jàngale ak yar yooyu jumtukaay la yoo xamante ni moo lay sóob ci al ibadatu wal xidma seen dund gépp ci loolu lañ ko jeexal moo tax buñ demee seen gannaaw suñu borom wóotu leen soo leen woo yàlla wuyu boo leen laajee yàlla jox la ndax moom lañ jaayoon seenu dund moom lañ ko lebal ñoom nag la ñuy fàttaliku tey ngir ñu fàttaliku ñoom fan lañ jaaroon ba lii mën a am tey moo taxoon njataay bii ñu doon ko amal di ñaanal li itam kii leen fi wóotu tey di Cheikh Modou Bara sun borom taxawu ko
ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét te noo ngi ci am yaakaar bu baax a baax di ci rafet jot di sant itam mboolem bokk yi nga xamante ni ñoom la bokkal sëñ Xaadim ci taxawaay bi di sant itam mboolem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine gépp di leen ñaanal kenn ku ci nekk ca barab ba mu nekk ak lañ ko bàyyee mu di ko sàmm yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét darajey Cheikhul Xaadim di ñaan way toppe itam yàlla bu nu gis ci ñun lu nuy jubbante wala lu nuy jàjje donte tarxiis nag mënta ñàkk ndax tarxiis moom kuy dox moom lay dal waaye yal nañu suñu borom musal ba mu nu gaar noo ngi ñaan daal ndono lii yal na ko suñu borom sàmm te noo ngi ci rafet njort bu baax a baax ndax njaboot lañ goo xamante ni nii doo leen séen ci lu yàlla neexut te lëjaluñ kenn ci alalam duñ wéet ak yow derub gor yàqu itam wax dëgg yàlla mat nañ sëkk ay àndandoo waaw ndax doo ci gis nit ba nëbbatu mooy la amuñu soxla ci sa alal am nañ jomi liggéey te doy loolu nañ la leen suñu borom di jox nargan nañ seen bopp ci jaamu yàlla te it amuñu soxla ci derub mbokk wala derub ab jàmbur sax ba di ci wax amuñu googo jot xañ nañ ko seen bopp loolu nag royukaay la boo xamante ni nii bu yaatoo lislaam dana am lim bëgg message sub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana jàll te loolu mooy taxawaay yi nga xamante ni nii moom la mag ña taxawe woon te taxawaay yooyee dafa war a continuer ndax da ngay wax ni mag ñi jom rek lañ am yitte ju kawe dong lañ am ndax mag ñi sañcu ñu àdduna daanaka ci cat li lañ ñëw waaye buñ ne mag ñi rek sa xel dem ci Sëñ Tuubaa jëm suuf saa yu ne suñ mag ñi rek fi mu doon nii sa xel ci Sëñ Tuubaa jëm suuf la yem te seen yitte dong moo leen ko may moo tax ñu histoire yaa koy fekk bind ci sa bopp waaye histoire du la fekk si di la bind déedéet koo gis mu dugg ci histoire rek waaw moo tax noo ngi fàttali mbokk yëpp ñu feddaliwaat laxasaay yi te nammaat yitte yi te teg ko fi ko mag ñi tegoon muy loolu mag ñi daan wax rek li da ngay mel ni fas wuñ takkalee lonet rek aw fas moom buñ ko takkalee lonet lii yëngu ci wetam yoonam nekku ci fiñ ko jëmale rek foofu la jëm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu